que téléspectateur et téléspectatrice, oui, c'est un qui teste la télévision de la diaspora à Matine Mbekté. En tout cas, nous avons fait une émission qui est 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 une émission qui mengalé ko ak jëfi tay muy woné rek ñom ay jambar fakk tudd lañ yo xamni seen der ak seen réputation ak nga xamni moy seen ay valeur jaralon na leen lu nekk yi jallu duñ ñen ko wax ndax yaakaana ni sétan ngir ko tay nak ñu fassiyene genn benen facette muy li xewon demb ak tay ndax bu né koor dédé tout grand homme ya une grande dame ndax jigen yaakaana ni moy magazine bi nga xamni ci la yalla denc lu gëna fonk muy doomu adama ci jigen lako def kon jigen bu baxé société bax la jigen bu bonne société bonne ni fassiyene waxtane tay demb ak tay jigen ni demb ak jigen ni tay liñ dan waté liñ dan xassé massaane ñu ci dëkk lañuy xass ak li nga xamni mom lañ bëgg am ci dëkk ba yoy yëpp lañ fassiyene waxtane tay ndax yaakaarna né bu ñuy jigen ñaak ñuy waxtane Sénégal ndax suñu kilifa diiné yi nga xamanteni bi ñëpp tay ñu leen ko di leen ramal ay jigen mo leen jur ci jigen ñoon yaakaarna teud dina law taxul ñu jur leen ci and ak sama jarbat Serigne Saliou nga xamni ndaysan momit ku bëgg ciosan bëgg ko lol fonk ko diko dox diko tewul ak ki nga xamanteni bi mi moy bour tañañal ngeen xam ko ci momit ci walu audiovisuel mu yor ben site bo xamanteni yaakaarna ni mu ci yard ci yedd ci yete yaakaarna ni bu waxe tay war na mëna wax ndax ku am lo xamanteni bi ay nit dañ ci wax ñu leen di dégg buñ la laaje war nga mëna wax kon mbokk tay émission bi nonu lay tëddé damay jox rek ki nga xamni moy Serigne Saliou mu nuyo bour tañañal nuyo waaw jërëjëf Serigne Moustapha waaw jërëjëf itam mbokki TST TV ñu ci daan saa su nekk ci émission bu mag bii nga xamante ni mooy le CV de Ténor ñu ngi leen di nuyu bu baax di amaat mbégte teewaat fii ngir fas ki ne ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xamante ni moom la ñuy faral di def saa su nekk di waxtaane li nga xamante ni moom mooy démb comme ni ko Serigne Moustapha ubbee sama Ndiaye muy lu am solo ñu waxtaane tey ñi nga xamante ni moom mooy jigéenu démb yi ak tey ci ni ni sëyi ak ci naka la ñuy yoree seen kër yi muy waxtaan bu am solo tey nag ñu amaat mbégte amaat suñu gi gan koo xamante ni nii daf fekk suñu muy buur tañañal xam naa comme ni ko Baye Moussa waxee dañ koy bàyyi moom tam ñu nuyoo bu ko def ñu daal di xuus ci li nga xam ne mooy waxtaan bi buur ñu ngi buur tañañal waaw maa ngi leen di fay sama gars yi maa ngi leen di fay bu baax Cheikh Moustapha maa ngi lay fay Serigne Saliou di nuyu ñi téléspectateurs TSD TV yëpp di partout dans le monde et particulièrement dans le diaspora fi nga xam ne fii la ñuy dund télé bi di fi évoluer ñuy ñaan suñu borom ful ko ndax télé bi dafa nekk télé boo xam ne dafa ñëw innové indi ay affaire yu bees tàq yoo xam ne tey njariñ la tey boo xoolee site internet yi nekk ci àdduna bi yëpp boo xoolee ay interview ay musique affaire yooyu mais CVD Ténor dafa nekk lu risque loo xam ne démb ak tey la boo boolee démb ak tey da lay jox yoon te yoon ku ko yoon bu amul kenn du dem kon dañoo war a dem loolu laay nuyoo sama gars yi yoon bu amul kenn du dem dañoo war a dem nga dégg bu tañaaneel fi mu daane rek foofu laay commencé ñu fassiyene waxtaane tey mbirum jigéen démb ak tey doy na waar ndax boo xoolee suñu mag ñi ni nga xam ne noonu lañ daan seeyee Serigne Saliou ak ni nga xam ne da ngay dañ daan muur jigéen mu ñëw ci kër waat wàcc ni man dinaa jur wàlli ñu jur ñu muur jigéen mu wàcc ci dëkk premier guddeem bi muy fanaan bu xëyee buñ ko muuree ba di ko yor day waat ni man dinaa fi jur ku ñuy sukkal ak a raamal loolu nag yaakaar naa ne tëdd di nelaw mayewu ko tamit foo mayewu ko caaxaan mayewu ko ñu gis nag yu bëri dañ koy gis critique wuñ kenn góor ndax da ngay xool daanaka Sénégal seen émission yi ñuy def duñ ci wax loo xamante ni bii day ñaax jigéen pour mu toog ci sëyam duñ ko ci wax loo xam ne da koy ñaax pour mu xam ne moom dafa war a jur wàll yu dafa war a tarbie dafa war a muñ pour jur wàll yu xam buñ demee bay def ay émission yoo xam dañ naan buñ bu ma demee ba mënatumaa yor damay dem kooku loo fa xaaru doo ko fa doo ko fekke olof daan na ko te bari na ci émission yi ngeen di gis moom mooy daw nañu dimbali suñu mbokki jigéen yi di leen wax di indi démb tey parce que Cheikhul Khadim ki nga xam ni mooy borom tisbaari jeewal kooku nga xam ni tey day woote Touba day fees tel gis ngeen ko ci corona bi ni mu demee kooku soxna Diarra bu sa dul woon di nelaw Cheikh Diadji Malick Mam Fa Wade Wele tëddul woon di nelaw Mam Baye Niass 75 ans 75 téere soxna Assou Diank tëddul woon di nelaw soxna Seyna bu Ndiaye Cheikh Ibrahima mi nga xam ni moo yor caabi ji tiji baab ji yoonu murit soxna Seyna bu Ndiaye tëddul woon di nelaw ba ci dameel yi ak buur yan seen yaay tëddul woon di nelaw te loolu muñ moo leen ko teg ak toog xaar fa parce que dañuy sëy loo fa fekkul da ngay toog xaar fa kon war nañu jël exemple di noonu di ngeen ko wax télé léeg-léeg ñu jël menn mag
ku melni mam diar bu ñuy def émission yu mel nonu jël soxna diar tek indi ku ko xam mu wax ay jaar jaar soxna diar ak na mu ñëw won keur mam Mourane Sall jël fa wad welé jël mam Assou Diank jël ki nga xamanteni bi moy soxna Seynabou Ndiay buñ ko téggé nak ba wax leen ni nga xamni mom loolu la doon def ñu tok leen nak ibul leen débat bi nak ñu xol wax lu ñu mais buñ tepp tepp rek di leen pousser ci li nga xamanteni bi moy li am tay xam nga Moustapha daguma la bu nekkon jigen bu nekkon jigen buñ ko mayé mu dem ci kër ma nga kasso lay wax nga né jigen buñ ko mayé mu dem ci kër ma nga kasso kasso day am juste am ay ki bu juré dom waaw ma nga tribunal dom akoy atté Allahu akbar motax ñu ni layo bi jéek bu dom magé atté ñu xolaat sey yi xolaat sey yi borom kër du morom ma jigen ni fonkat seen borom kër xamni sey du tiaxan bo xolé xalé yi seyatu ñu dañuy séti ndax da ngay gis xalé bu jigen bu ñu yap mu dem sey ñaari fan ñetti fan ay moromam fekk ko fa bo gisé lo xam togal bo gisul lo xam demal lolou sey lo woko bu doon man ni lay def mo yak dekk bi ba pare nga jur dom muy dem di sey am jafa jafa ak jëkërëm ñew ci kër gi nga ni ko togal xaj nga fi ya ko fi dejj tak su dejj man xolaat sey moy yoon jafa jafa yépp base bi sey bi la ndax dañuy fontu ni rek waye ko andal ngeen di ngoroyo di bëggante xam nga liñ bëgg xam liñ bañ bu sey amé lam bëggoon diko bañ ba ngeen di ngoroyo nga dem ba ci biir bëgg ko bañ du mëna né lu feen ci ngoro lu feen ci sey rek niyo na ci ngoro dañ ko fay yag na dégg olaf diko wax waaw nañu xolaat sey rek mo indi problème yi ne ci aduna bi yépp base sey yi la dañ ko xolaat c'est très important amna solo fi nga génné fofu la jël ci Moustapha xam nga buñu jëkke dama daan dégg magni na wax naan doom bu jigen dafa jangani wo ndey jay sey est ce que do tam tay ji fofu ben laaj bu fay samp xalé yi du sey yaay ni ni sey ci non lañuy xolé ndax buñu jëkke doom bu jigen yaay moy roy wayam mais dafa melni comme tay ji ndaw yi légui ñom seen sey ju ëpp dañuy xol ci seen yaay est ce que tay ju ngi yaay yi ñom ñoo xol seen togay manam ñu xam ni ñu yara seen doom jangale nakale ni sey ndax buñu jëkke jigen comme li nga wax sang bi ngay commencé jigen da lan dem ni fasiké na fa djou walim waye sam jigen da lan dem ni fasiké na ma sey waye légui daf mel dañi séti tey ji problème bi comme lan la ndax ci yaay la wala goor ñi dem di len bëgg la problème bobu tam dafa poser wu ndax légui bo xolé bu fekkenti ni 100 personnes de nos sey ci at bi sama safa 90 yëp day défar retour problème bobu lan la li nga wax légui gis nga goor dafa wax lu am solo ci len bu ko sey dugg ci kër bu teunk na prison bu amé doom atté na atté soit ñu tejj la wala ñu libéré la wala ñu jox ñu rek provisoire bokku goor mu ngi woné fofu ni tay jigen bu ñëwé sey ci kër am ngeerëmu borom kërëm domam kenn mënu ko téré tek wallahi gis nañ fi ay jigen yo xamné ni dañ genn di dakanté ak seen dom nga wax yaay li door sa yaay États-Unis ñu fa gis yagul dara mang koy di bëkk di waaw ben xalé bu ray yaayam ko fi yaayam nan la sey won ak bayam lu jara xol ngi non ko dal su mo la dégg ci bir wax manam domi seeni jëf day feñ ci seen sey ak seen papa seen yaay par 90% day feñ 90% day feñ bax ak bon nak manam tarbiya gu mo dess bax ak bon yalla moko yor mais da nga wax lu am solo jigen jangane wul nday jaay royu kyan yenen mag ni domu jigen bu magge debbinu ndayam motax mag ni dal wax boy takki jabar mu dem tak xol xale bu jigen dugal ci koñ ba nga laaj mairie kan nga laaj mairie ndax ki sey kat la ndax bam sey ba legi musul yenu ndabam ni day fay foku bo duggé ci mom bis bu domam amna ño xamni seen dom buy sey dañ nañ len bu ngeen démé du ngeen ñëwaat sey bi dañ ci tok ba faat exemple la man gis na ko gisatiko yeneen ni nak guuy des fois day jur gi tax ci jamono ñu xata sey guuy day jur gi tax parce que da ngay dem ci all bi ñepp ay kaw kaw xam na da ngay dem ci all bi gis guuy garabu gi tax sax ci kaw wala benen mais juru ko da ca lonku ba magale far and ak mom nouvelle technologie bi xew legi ak jamono ji xew luxe bi xew concurrence bi xew xarito yu bes xew diw biñ koy tak may nañ ko li diw kem na li jëkërëm jëndal na ko li yow sa jëkër amul muñal lol tam poser na problème man xam nga lan mo gëna neex nako xam nga lan mo gëna neex yow bur nga ñew and ak bur yu dara mo fi takale ngeen di and di jogu di yam ay saap ngeen di ngay tok di mu ñu naan la yow da nga ñak fayda sa tar bi ni nga mel bo gennul diwa ngi ni kiko tak bër ki dem jëndal na ko li jëm nga ni len man
luma fekkul damay tok xaar bis bu yalla dimbalé ba bour yalla defal ko lim bëgg non bour dula bitu bour dula yamalé ku yalla dula yamalé ku yalla bitu parce que day xam ba muy metti ba ñepp dawé mom mo taxaw bis bu ka la gi ci bop ci ndig lañ dékk ndig la jéké bu jéké bo rombé kër gu ñu karo auto garé jéggé di ré xamal ni la fa jitu xawna dé tan na ciép layna xam nga dama né aw geey mu daba ndjay man nañ ko 500 000 bo mako mayul duma sey bobu mbeugël amu fa nit ku ne rek ki nga wara andal ci dunya deug da deug waaw xam nga base bi moy manam yar yi xam nga tay xalé kenn duko top ci liko neex tay bo dey jigen di sey ci kër jur dom dang koy tek ci yoon amna jigen legui dañuy baye xalé yu jigen ni di mal di demal sen bop di defal sen bop di mal mëna sen bop di lijeenti sen bop luñu indi kenn du lijeenti fuñu dem kenn du lijeenti luñu yor kenn du lijeenti bu ñëkkon lolu amul bu ñëkkon kaas ataay sa ñoko fekk ci mbedd mi nga for ko dañ la daan may 100 francs ko ñu ko jël ko ñëmé yobu sa kër no do ko jël bo démé ñu door la ba nga no ki ko jël sax da teug da teug bu ñëkkon buñ la mayé 100 francs nga jël ko teug nga mag ñi dañ koy tangal tek ko sa loxo teug nga waaw dañ koy tangal tek ko sa loxo bo xolé mag ñu bare ngi fi bo xolé seen diggu loxo yi amna tampo ñaar fuk moy li ma la wax sank reene la manam wajuri te amna ci part bu mak manam jeen di contrôler seen dom bi mais serigne salew xam nga tay bo bu sa dom ñewé pour bal dafa wax lu solo bo de da nga daan dañ la daan may xaaliss ci mbedd mi do ko ñëmé dedet légui da ngay ñëw yor sa dom bu jigen mu ñëw lon ko greffage 90 mètres yor téléphone bu cher do di ko foko jël tek ci mo la yor det xam nga la mo tam fekente ni yaaji sa bu ñu so doom ñu ñëw yëkëti ben 50 000 jox la yëkëti ben 100 000 jox la wa mais da ngeen yaakaar ni loolu c'est xal yaaji da koy def di def ko ci nonu koku mo yor kër ga legi nak problème ba mar na na taxam am nañ petit mais bu rebu ne ibé la ni xalat ndax at na yamul ci tay tay ñu bari ñi fi jaayoon seen ngor demb tay rëccu nañ ko ngor kenn du ko jaay jigen day sam bopam jigen day xam moy kan sam bopam sam dignitém sam ngoram non la jigen di mel as gor ku ñaari gor judd bo juddé gor nga ku ñaari gor jur bo juddo gor nga ñaari gor mu ñu la jur nga judd nek do nek gor nga mais goré profession la ni takoy def bopam ni tagal la aduna lu ci biir nga ni sama dignité mako gënal wa bax nday bax bay la naru gor di gëna fas way fas mo gis fas ko fas ko jur du sol bubu du sol tubay naru gor te fu mo ñu sétan ma la wax lolu wallahi ma la wax lolu kon nañu xolaat manam dañu perte suñu valeur dañu perte suñu valeur man sama mam dañ dan tok di waxtan lu bari bu may xamal manam ñun dem nan ma xalé jigéen ni li ñuy def manam kenn xamul ci fan lañ ko jëlé waay du ci ñun ndax ñun bu ñëkkoon sabar sax buñ koy fecc feccu ciosan lañuy fecc di tepp di dalté suñu cër du feñ dañuy fecc gumbé ak yabak ndaw rabbi ndar say té suñu cër du feñ mais légui xalé jigéen ni sabar bo dem ki wone sa cër mo gagné di mom lañ yo mom lañ nan moko tok di TikTok yak Instagram mo na ci Instagram yak TikTok yi loolu lañuy won koku mo ci né mais tay ji ni tay ji bo solon sa seru jot ak sa yerew jot ñoo kenn du la xol mo ki do am vu dedet kenn du la xol est ce que yaakaroon loolu mo leen lambal loolu mo yaak goor lako jafé won goor lako jafé won bu démé ba diko gis sur le plan est ce que koku dana takki dedet du question da lambal da ngay laaj fan ana doom yi xalé yi juddotu ñu da ngay gis ku sey ba dé du am doom lan moko waral lo waral loolu mais da ngay gis xalé bu jigen buy dox ci mbedd sol yere mu yam fi gelaw dugg lepp na ci biti jinne dugg te xana xamul dañ yaakar ni cieur awra kesse la dedet cieur du awra kesse kiss li po ki num tudd li num tudd ki mole jigen awra la mole jigen lu genn ci testanam lu genn lu ko dal ci testanam yecc ci kaw rek awra la xar kanam ak li rek yaakar na mo ak tukku jara la ak xar kanam ak dejo mom la ngi wara gis ci jigen dejo moy fi moy pok fi nek moy point bi nek point bobu lol costal ko li moy dejo dejor waaw dejor la tuddu mom la ko olof di wax moy dejor ay mbay tay olof feñ olof ay leer lay tek mom la ko olof di wax jigen bu rombe fi bu jëm ci sa kaw bop bi budul sa kanam ak sa tukku jara lu ci feñ lu ne awra la xana legui amatu sax cial mer da def ni pourtant mi ngi am ba legui xana fi nga mais kum ma sa fat doto yew do juk da ngay faaka da ngay genn aduna lolou mo taxone ñu muru
kolu muru ba jot meuna tok bo gisee buñ lay bu tax buñ lay maye duñ la baye nga sol yere ba nga solon ci jour ba ndax dañ mais nan yew rek lutax buñ lay maye buñ la baye nga nos xey suba ba ngone fete sol say dagitu yere lu saf buñ la waré yobbu lutax duñ la baye ak lol lolo bes ay xaliss bu bari nga ci def amna ño xamni seen yere mariage ay millions lañ ci def mais lan motax buñ len di yobbu seen keur jëkke duñ len ko jox dañ len di mur ban jot ba kenn du len gis nanu yewu ibi sen xel yi xamni aduna yamul tay banexu juromi minute nga yak ci sa aduna ci lan ëlëk netali ba ëlëk netali ba say dom day mag mais c'est dox ci mbedd mi dox ci mbedd mi am lo xamanteni amna no xamanteni bi yow bu fekkon non nga daan doxale say dom duñ deg yakarna ni way wu neex dedet serigne talib ndaysan xamna waxtan bi neex na tolna fo xamanteni ni yakarna ni ay deug bimu ci genn ak olof yu leer ndax ko comme niko bour waxe dama ci duggal ben laaj bu ndaw bo xamanteni xamna sa mbay na waxtu mi ngi dem ci dia ñun dañu jéggaané suñu li nga xamanteni mom nonu mom tay ji da nga wax lu am solo ngay commencé manam walum télévision yéek radio yi li ñuy won nekul lo xamni ñun mom mo suñu culture manam dañu waron di indi dimb di ñu tégal li mam daan dundé ni daan séyé c'est important bu ko défé xalé yi nga xam ñi ngi juddu ñi ngi man téré parce que bo xolé légui xalé yi ci ta télévision lañu yaro ci radio yi li ñi déglu ci internet ci li dimb li ñu gis ni mom la tuba bi sol wala ñeneen japp nañu lolu moy et puis lañuy gis ci télé bi film téléfilm yi ak yoy dañ yaakar lolu moy réalité nama la ñoo tuddu waaw té yaakar na ni sa film yu bari ngay gis Sénégal muy daw yi luxe bañuy dund ñom dunduñu dédé acteur yi baw démé seen kër lañuy wo dunduñu ko du dëgg et puis nit bo nekké dañ nan mursal ku taxaw rek nan dama ni ñu ni la en war la dugg mursal boko nekké nek porteur de voix da nga wara woné yow sa nature woné bon exemple woné bon exemple lolu fofu lay jaaral di jaarjeufal père mbay ngone fall mbay ngone fall mi ngi liggéey liggéey am solo ci lolu deug la te gis nga nim mel non la mel xamna ko non la mel père mbay mais ma comme sa laaj bi ni li nga laaj sank de kérok dama ko sétane am ben way bu nand ko mom domam duko bayyi fenn ñukoy torturer ak buy sey duko bayyi moko kiw ak moko sank mais nañ deglu wat nañ jëllo ci wat suñu xel ci valeur yi amon demb lan mo tax yassine boubou nga koy deg ba tay ali situé jatta lu tax nga koy deg ba tay ak ñett la faato te jigen yassine boubou nga xol soxna jaar fa wadouel soxna jaar ba muy téy sakkel koku liggéeylo doon pour kérok dédéet dem na ba Serigne Touba amna benn bi Serigne Touba soxla mu bëgg tangalal Serigne Touba café amuko dafa dem jël gal nga xamni ci lay def yërem kep gal ga xar ko bamu toj mu xambe ko defalam Serigne Touba café mu naan fa wad wélé bamu yobante sœur ba ni ko neko nama ñaanal maam goor yalla bobu liggéeyon ngir lu ci mu ngi liggéey pour ëlëk am doom jo xamni dañ koy top yaakaar na ni jigéen ñi war nañu xol fofu mu melni goor ñu tej tuuti rek est ce que yaakaaroonu tamit yu ci bari tay goor ñi ñoy woné lo xamni newul ci ñom mais kay ma wax la jeunesse am solo dug nga fa am solo am solo fof mais lolu mënul nekk tay xam nga lu tax bu tay da ngay ñew ci jigéen ñi su bu ñëmé du tay ñu namal leen ci goor ñi waaw parce que sama genre gi ñoñu yaq ño yaq aduna bi xétu bour gi ñom dañuy ñew woné luñ doonul incarner luñ doonul ndaysan amna ci ben ka bo xamni sama soxna mbokam ben way bu ñew gisante ak mom bëggante ak mom tak ko c'est ak mom yang may deg dal dikoy fexé ab loko ay xaliss fofu jël xaliss yi mu waaj mu jël natte ak yoy ab ko dal di dem bu waaji demé bay ko lor légui dom jojo luñ lan la ko ndayam di wax té pourtant du fotam dafa gis nit mu bëgg ko takku ko waye tamit jigen ni bu ngeen demé ba wara sey ba gis ku ngeen bëgg wara sey ak mom xol len bu baax moy kan xami mbok len xol am ba bu len xol len jikko je xol len jikko je xoli mbokam mbok mbok la lay wax dé mbok mbok bakkan ci kanam la xalangu dindi wuko ma la wax lolou bo deme ba gisso ko ko dem ci mbok ma la wax lolou mbok bakkan ci kanam la xalangu dindi wuko serigne salim jerejeuf amna solo bor ay amna solo bor ni ngeen ci tofti tuti rek ndax yakarna ni asa way neena waxtu yu jeex xamna dañ koy dag comme niko bor waxe du ci xat ndax xamna ne tey ji fu la la jigeen ni dinañ la dinañ bor ni ndax ci bo xol lu ci bari jigeen ngui dundu goor ak koy tak lu ci bari jigeen ngui dundu bor mo la wala mi ngi nonu ño yaq lu bari bari tam ci aduna parce que ñu wone lo amna jigeen ño xamni tay du rat ñu gisati goor sen aduna jaram bëggatuñ ko les ben lan motax mu bari senegal lolu deception deception ñu dem ba buñu gisati ñew dañu dem ba buñu gisé ko yakarna ni neex du day waaw yakarna ni damay baye rek bur non la lay baye nga taggu salu taggu ñu tej maniko lu neex du doy dañ koy dok fi ni xam nga di contane bu baax di ñaanal li nga xamni moy TSD di ko ñaanal mu doon télé bu mag télé bu maga ndax
warna mëna né nak ndax kuy sa baay ñu dem ba sék farba sali sék da damaay Seliman Souleyman dem ba Bou Ali Mokhtar dem ba farba koku yow bo taxawalé li ndaysan suñu borom da ciy tag loxo ndax sa baay da def lu baax ba xey deug nako yalla yalla nako yalla yeureum amen nakar la fi baay waye baay fi gatché kon tay yow bo liggéey baay ci fi taxaw fi doxal li dañ lay ñaanal suñu borom tek la loxo waaw mussel la ci ciat ak ndok ñu lay ñaanal nga ñu lay ñaanal nga continuer inshallah rabbi mu don ay caractère suñu borom fi ko may siar ñi nga xamni ñoy samay nit fi nga xamni ci rew mi di len ñaanal jamm mam cerno ndamal daru borom Louga baye bébé umu wëdeb sama dom yaay Lamine Ndiol ma ngi len di siar wëdeb sama dom mëxëri ma ngi len di siar bu baax di len dox sen waccu way di len dox di dajé inshallah rabbi xamna ni TSD sama kër la duma fi gëj inshallah rabbi ci yeneen ni débat ñom buñ ma soxla rek damay téw inshallah rabbi Serigne Sall waaw bëgg nañu baax baax waaw jërëjëf bour waaw jërëjëf tam Serigne Moustapha ñi ngi leen di jaajëfal baax yeen ñi doon téwlu TSD TV comme ni ko waxé TSD TV ci akaw ci karam rek comme ni ko Serigne Moustapha waxé tam di ñaan télé bi dem ba nek ci aduna bi yëpp diko bayyi xel di leen jaajëfal bu baax tam émission bi neexon na lool wax deug yalla waaw di leen jox rendez-vous bi nañ yoon sobu suñu borom ñu agalé ko ci non la nuyo tam sama xarit bu baax Serigne Maguette Diang mo nga bëkk yaar di nuyu soxna madame Nia nuyu ma sama yaay bu baaxa baax mo tam ñu ngi koy nuyu baax muy mère Niang diko baax ci non la tago Serigne Moustapha di dagum mbolem ñi bayyi xel TSD TV di leen jox rendez-vous inshallah benen yoon jere ngeen def mu nekkon seen émission CVD Ténor ñu wax rek ni lepp lu jup ci wax ji yalla la lepp lu ci teung ngeen jéggal ñu xamni doomu adama mo mat ndax olof neena asakaay wax mom asakaay wax moy joom kon yaakaar na ni ñu leen ci jox dig dajé ni ñu ko défé tay ci jigéen ni inshallah rabb di benen émission dinañ togaat ñun ñet waxat débat ci li nga xamanteni bi moy goor ndax bari na jigéen ño xamni niko bur waxé ño ngi def naka sudul lool goor mo yaq seen xol waye lepp rek dañ koy wax pour wax jema xol regla wat keuri ndax da ngay tak sey ñaari wer lañ ko tak anam tasna barina lolou nak base bi liko waral lan la dañu wara delu wat ciosan xol mag ni ni doon sey xol tamit goor ni xol seen baye ni doon yore seen yaay jigeen ni tamit xol seen yaay ni mu ñëlewon seen keur baye ba ci seen krim mam ak mag ñu bax ñu fi nekkon lan mo tax jigeen bu ma sana sey bis bu génné ci keur gi rek jaak moko fay jëlé te jëkërëm da koy tin ñaanal ko yalla tabar ko aljana jigeen dafa am ñaari aljana day jaamu yalla yalla dugal ko aljana mu am ngeureum jeukeram yalla dugal ko aljana kon aljana tay buñu demee ba naan yomal xiyam te lolou buñ ci téré yomal xiyam borom musor mo fay ëpp lan moko waral ah meridallahi fi ridal walidayni wa sahtullahi fi sahtul walidayni aljana tahta abdadil ummahati dañu wara fonk sen bop fadu guddu wan rek wergeeram sutura ak teranga yalla nako yalla tour ci askanu sunu gal allahumma